salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara leen ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi ñu ciy indi suñuy xalaat yi nga xam ne ngeen ko baaxoo waxee buñ ko indee dun ne mooy gën waaye kenn ku ne bu ci settantale mën naam ñu dëppoo ci bam raw ñi ci ñun ay gis-gis ñu tënk ko ci ñetti mbir di ko jeexale benn mbir moo xam ne sol sax bëriwut wala sax ñaari mbir yoo xam ne dañ koy tëjee mooy Barça capitaine yi footballeur yi takk xam ngeen ne ñu ngi waaj soppi drapeau yi ak woykatu caaxaan yi wala nit ñi nga xam ne dañuy def xeetu comédie biti si ñu dëkkee ci réew mi ñu leen ci bàyyi noonu waaye waxtaan wi moom ci ñetti mbir lañ koy tënk bi ci jiitu mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo am diine ju bees tabax seen kaaba ak wàllum powukaay yi nga xam ne moo xew moo xam yi naan sàngara ci ne ak yi naan dañ cee def góor a jigéen bu ko gone gi yëngalee moo koy jàngal bu góor a jigéen mu doon fóonante dañ koy defee ñetteel bi nag moom mooy li nga xam ne sax set li fekk ñoom ñu ngi ci rek ñu ne ci ma wàllum mbas mi ñi nga xam ne moom dafa sax sàpp politique muy la xalifa bi nga xam ne moo nekk France ay dagam yi ne ci Afrique ni nga ko ci jàppalee ñett yooyu mooy waxtaan wi ñu tëjee ko ñaari mbir yi ñu wax bi ci jiitu mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne yàlla da leen yónni ñu ab yénant wut seen kaamil boo xam ne neen yàllaa leen ko jox ci weneen làkk waaye li ciy njëkk di seytaane mooy bu nekkee ñoom ay julli leen woon nga xam ne moom yàlla waxoon na du yónni beneen yénant bu dut Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ay tegtal yu wóor nag yonent bi njëkk ma fiy jóge moo ne ko kon leneen lu fi judd nag moom ak saytaane la yi fi iblis la te nag société bi dafa jot ñu xam ne saytaane liggéeyam du jeex ba mukk xanaa kay ba gën a bees rek waaye gën a garaaw gi amu fi yi tax ñu ne gën a garaaw gi amu ci mooy xam ngeen ne jigéen taxaw na fii ne yàllaa ko yónni mu jut fenn xam ngeen ne jigéen taxaw ne ab sëriñ la xalifa la mu jut fenn tu yëpp yu garaaw la ndax góor wax ne yenente la sax moo gën a woyof ni jigéen wax ndax jigéen leen ko xamee mooy toppe waaye loolu lépp suñu état yi dañ cee am lu leen ci war te defuñu ko ñoom daal lu ñuy def mooy seetaan ak ñoom daal lu jëmut ci politique daal seen yoon néewu ci ndax bu ne politicien nangam lekk na nangam débat yi politique yépp ci loolu la ñuy wax politicien bu judd bees nara faagaaga ki fi nekk ci réew mi yittim jëpp mooy xool kooku li mu am nu mu def ba am ko li muy dox ci lan la jugee te loolu dafa war a dakk ndax falul leen rek pour ñu yemal seen nit jëpp ci politique ñoom ñooy ñi nga xam ne kaaraange réew mi seen loxo la ne te xam ngeen ñooñu wax ne ñoom yàlla leen yónni ndax buñ xëyee suba di jihaat ak nit ñi fu muy mujj fekk ñu doon mbooloo mu takku kon ñi yor ñun dénk réew mi ñoo war a xool li yenu maanaam ñu nekk ci li yenu maanaam ñu teel koo arrêté te ñooñu wax nañ ne diiru fukki at a ngi nii ñu nekk ci loolu ndax loolu yenn maanaam ci réew mel Sénégal nga xam ne yaatuwul noonu Nigéria la fa ne ci mbooloo boo ko xaajoon ay xaaj moobu Sénégal ñun nag ñu doon réew mu ndaw loolu di fi xaj ay at bis ñëw mu feeñ ñi jiite réew mi naan yëguñu ko waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee am na ku ñu wax Musaylimatul Kazzab daan wax naan yonent yàllaa ko yónni wax nañ ne bi mu ko njëkkee woote jamono yonent bi yéen dafa yónni woon ab xale bi jox ko bataaxal bi nga xam ne mooy firndeel ne yonent da koy génn ci li mu ne waaye bu la waxee alxuraanam ji da ngay ree moom sax baatu alxuraan yii la daan waxee waaye dafa changé tëggin wi kon nag bi fi yonent bi ne la nit daan taxaw ne yàllaa ko yónni ginnaaw yonent bi tamit moom Musaylimatul Kazzab jug woon ci loolu mu daan wax ba ni Seydina Aboubacar toogee ba xeex ak moom wax na ne bi Seydina Aboubacar di xeex ak moom dafa am ci àndaane mi
ku ñëw ci moom ne ko Jibril ñëwagut mu ne ko déedéet mu toogal ba jàggi xeex bi métti lool ne ko Jibril ñëwagut mu ne ko déedéet mu ñaan yoon ñetteel ne ko ñàkk fayda bëgg dee ndax Jibril ñëwagut mu ne ko Jibril ñëw na mu ne ko lu mu wax mu ne ko da ngeen am ndënd mu dul fay bu mukk mu ne ko wallahi wax nga dëgg da nga am way woorut fàtte ba ilaa yawmi diin Musaylimatul Kazzab dafa jël aw fasam daw ne def leen ku mën a def ni ma def ak njaboot na ko def dafa dawal ak njabootam kon ñooñu loolu moom comme ni ñu foon boobu ba léegi du fi jug yëfi seytaane la yoo xam ne seytaane lay ruux nit ñi ñàkk bopp ne yow ànd ca yow ba tey Musaylimatul Kazzab yéen di waxoon na ci moom na nit la koo xam ne bu jugee junniy jaasi jug te duñ ko laaj lan moo tax mu jug dafa nit ñoo xam ne duñ topp kenn ci dara lu al immaa diw jug na rek ñu ànd moom jug xam nga ñee seen néeg bu ndaw bee ñu ne lee mooy Kaaba kon ko wan ay reetaan la jàpp kenn xamul li ñu sol mooy lan kon ko wan ay reetaan la jàpp waaye lépp pexe seytaane la pexe seytaane nag bi doog a jug ci fi doole ji feeñee mooy mbooloo mën naa juddu diir bu yàgg feeñul woon mën naa juddu lu mel ne 2006 li tax feeñul woon mbooloo mi ñu takkul woon waaye bi ne am mbooloo moo xam ne mat nañu lim ci lañ doog am fitu feesal ko kon état bi jot na moom mu dox ci róoram mooy teel koo arrêté bu nekkee na ñoom ñi ngi jàng seen diine bu nekkee ñoom ay doomi jullit lañ bu nekkee waa état bi jàmmi réew mi la ñuy wër ndax bu nu xool rek ñoom dañoo nekk seen puqus ne ci lañ war a nal déedéet nan xool bu li jàllee conséquences yi mën a jur lu mu doon dañuy bàyyi xel loolu bu baax li ma wax sànq lay waxat mooy ndax ñoom ñi ngi bàyyi xel ñoom bu ñu jekku-jekkoon di wote jihaad ñi ne ci gox bi ne wër leen ñu bëgg xeex ak ñoom dañuy xool conséquences yi bu baax lu mën a jur kon loolu moom das koy jiitale ñu xamal nit ñi rek yëpp seytaan la jërul kenn ci bàyyi xel ndax solo si bëriwut te nekkul loo xam ne tey lay doog a judd lu yàgg di am ci réew mi la lu yàgg am la ci diine islam jamono yéen sansal bu nii waaye nag seytaane moom pexem du jeex mukk waaye ñun julli ñi dem suñuy pexe bu jeex ci ñoom mukk ma bu leen may fu ñu yekkee seen nakk kon nag fi mu ne yëfi dafa soppeeku yëfi affaire état la na état jàpp ci xeex bu baax ba loolu teel a arrêté ginnaaw loolu xam ngeen ne fan weer yi jàll am na ay xeetu fawkaay yuñ génnoon yoo xam ne dewoon gone ñaar buñ doon fóonit luñ koy defee waaye dafa mujj fenn dañ ko coow nii rek bàyyi ni ma ko baaxoo waxee Sénégal mooy réew mi nga xam ne bu dara amee dañ koy def it ci coow débat télé yëpp moo lay doon gara place yëpp moom la ñu waxtaanee waaye nag bu leneen xewaatee rek ñu fàtte loolu te loolu war naa jot kat mu jeex ci réew mi ndax jot nañu xam ne gone yi ëllëg ñooy doon magi réew mi loolu moom dafa war ñu xam ko bu baax te ñi naatal réew mi xaaj bi ay gone lañu wax ne ñu daan bàyyi xel leen xam ngeen ne Abdullahi ibnu Zubayru muy doon gone Seydina Omar dañ ko bàyyi woon xel lool di ñëw bi muy ñëw Abdullahi ibnu Zubayru ñëpp daw mu des moom mu ne ko lan moo tax daw mu ne ko mbedd mi xatut ba tax ma lay daw ay baat bu fasaxa boobu mu wax te muy dëgg wér dafa mat a bàyyi xel te muy gone xam ngeen ne yéen salaam yónni na ci ab xare koo xam ne 18 ans la am te ci biir xare bi Seydina Omar a ngi ci woon Seydina Aboubacar Seydina Ali Seydina Ousmane ba Omar sax njëlbéen gi loolu neex ko woon kon li nu jubloo jàngale foofu mooy bu nu sàggane suñuy ndawi réew mi nan leen fonk bu baax teg leen ci yoon woo xam ne bu ëllëgee buñ mujjee ci puso bi rek xel mën a dal waaye buñ leen jàngalee yëfi caaxaan akum po dafa mel ne li mu doon wax ne fii ak 2050 Sénégal mu mat naa tiit ndax gone yi mujj judd moom lépp luy ab safaan rek xam nan ko lépp luy ab safaan kon dafa mel ne ñun ci kanam tuuti moom danañ ñàkk ndaw yoo xam ne mujjee puso bi moom day réer bu yàgg te falan toll ak ñoom waaye nag li ci jiitu ci puso bi nar a réer waajuri la ñooy ñi jiitu ndax ëllëg yàlla dana laaj kenn ku ne lim lay sàmmloo noo ko sàmmee kon dafa war ñu sàmm ko te doom yàlla du ko dénk kudut mu am yaakaar ci yow kon nag yàlla dafa am ci yow yaakaar ba dénk la tout tànk xañ ko keneen te nit ku ne di reef ci bu amee soxna wala soxnaam doom juddoo ci
yow yàlla nag sepp la ci nit ñi nga war a am doom war nga ko mën a yar jàngal ko diineem ak diine ju mën a bokk boobu ëllëgee bu màggee am jom. waaye boo juree sa doom mu am juróom-ñaari at benn nga yóbbu ko ci école yi walla nga yóbbu ko ci église bi walla nga yóbbu ko ci daara ba mu jóge fa daal yow nga sippi sa loxo ne ko nag demalal sa bopp léegi muy dawali saret wala muy jug tëdd ko jug wala mu xëy suba taxawaalu walla mu ne ci koñ bi am doomi diw ji indi doomi diw ji bu màggee fàq man dong la mën a doon bu màggee dawal ko saret dong la mën a doon bu màggee rey ko nit dong la mën a doon ndax defuñ ci boppam xam-xam boo xam ne war naa woon tax bu màggee xam mooy kan te loolu mooy caslaay li nga xam ne mooy tax nit ki xam fu muy teg tànkam bu nu demee waajur defut loolu ko war ci doomam mbedd mi day indi système boo xam ne bu ci jaaree yàq xale bi bu njëkkaan dañ daan bàyyi ba xale bi tollu fenn fi jóon ko oto fooykaay bu njëkkaan dañ daan yóbbu xale bi sardin ngir déngaane ko fa bu njëkkaan xale dina wut lu mel ne boy wala mbindaan ngir mu koy saytu ay waajuram xëy waaye kon loolu lépp amatul léegi jigéen ñi seen borom kër lañ gën a bàyyi xel ci seen doom yi jigéen ñi seen liggéey lañ gën a bàyyi xel ci seen doom yi kon lii am dana am moo tax léegi mbedd mi ñoom fexe ñoom kon ñoom bëggun ndaw yi am xam-xam kon ñoom bëggun ndaw ñi doon ñu am vision bu sori ñu ne xaaral ñu wan leen ñi yàq réew mi ndax lii am lépp buñ ci génne loxo état bi xam ngeen ni képp ku fi indi marchandise rek état bi yëg na ko ñu indil ñu mbir moo xam ne day wane ni ñu jàngalee ak mbonte waaye dafa dem diir bu gàtt rek arrêté mujjut fenn waaye nag arrêté gi mujjut fenn dañ cee coow nii rek bàyyi ñu indi lu gën a pire loolu indi lu mel ne pistolet bu njëkkaan de xam nañ pistolet naa jaagoon yoo xam ne bu ko tiiree biir bi ngay dégg léegi bu ko tiiree lamp di tàkk waaye tey am ndox lañ ci def ñu wax ne dañ cee laal tuuti alcool bu ko gone gi naan day màndi kooku ñu ngi ko jàngal mbonte nànk-nànk day dem ba ci yàgg doos boobu da koy xeeb jël beneen doos dem ba ci yàgg moom original pire sang bi moo koy mandiloo ana ay waajuram sa doom yaa ko may ñaar fukk mu jënd poykaay def nañ ci ndox doo xool ndox mi lu mu ndoxoo waaye déedéet duñ ko def ñoom na gone gi génn kër gi rek ndax di leen sonal ci biir wi ak coow li man mën a nelaw ngoon ana waajur yi ñoom daal natt ba ngént la ciit la xale yi seen yónneew ci ñoom boo génnee ci mbedd mi rek sa yaram day daw ndax lan xale yu ndaw yi nga gis ci mbedd mi ñoo xam ne amaguñ ñaari at fi yoon wi oto yi jaar lañuy ne nga xam ne kenn nay yuuxu ngir jëli leen waaye tuuti oto bi mbëkk leen da ngay dégg ñenn ñi dañuy tirim lool ba nga jàpp ne amuñ ay waajur ci xale yoo xam ne dañoo toll ci nàmp amaguñ ñaari at ci mbedd mi nga leen gis ndax lan seen waajur lijjantiwu leen ñoom daal mën nanoo fexe ba am doom waaye mënuñoo fexe ba yar seeni doom te loolu dafa mat a bàyyi xel état bi nag moom luy njiig mooy njaaga damay wax ne ku tiitu ci état bii nga xam ne def na ay at nga xam ne 2019 2020 rek 2020 lim fi def ci tojaange dese ñetti at ku ci tiitu man tiit naa ci lu am ba nga ne lii moom dara du gën a garaaw mu indi lu gën a pire loolu kon état bii moom ku ci tiitu man tiit naa ci ndax ay njombel dëkk ñun bu mu bett kenn moom ñu xëy soo na ñun ay tubaab lan bu mu bett kenn ñu xëy soo takkal ñuy lam ne ay jaam lan donte loolu mënta amati na waaye bu mu bett ndax ñun dañoo jaay bu yàgg te yëguñ suñu njëkk amul prix ñun dañoo jaay ci nii rek nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di fi tëdd di fi yeewoo waaye amun fi dara ndax kon poykaay mooy dugg ci réew mi ki fi dugal jàpp nañ ko xam ne doo mujj xam fu mu mujj ci jàpp nañ ko rek la yem loolu moom ndax dana am siwit nit koo xam ne dafa indi loo xam ne alcool lañ ci ñoo jàpp nañ ko kenn xamul fu ñu ko tëj kenn xamul fu ñu ko jàppee jàpp nañ ko rek ngir lan bëgg a nelawal nit ñi ban bàyyi mbir mi seeti leneen loolu kon ku ci tiitut tiit naaj waaye nag luy nji rek waajuree njaag ginnaaw waajur yi nag ñu ngi woy ay bàjjen gox seen liggéey ci gox bi lu mu doon maire bi chef de quartier bi imam bi sëriñ bi ñun ñëpp dañu am liggéey ci koñ bi waroon mën a fexe di saytu ñi indi ci koñ bi ay machines di ko fi jaay lu mu doon bu doonee loo xam ne annoncé wul koñ bi ñu dénoncé ko bu saafaru ñu génn koñ bi ndax mbooloo mooy doole kon loolu mbir la moo xam ne bëgg nañ nit ñi gën ci bàyyi xel baax gën a sàmm seen doom yi
gën leen a yar te xam ne doom di caaxaan doom nawle la. waran jamonoy Seydina Omar ibnul Xataab dafa am benn waaye bu ñuy Seydina Omar ne ko sama doom ji damaa dóor mu ne ko doom ji dóor baayam mu ne ko yow amirul mu'minin bu ma gaawantu sama baay bi mi moo juddoo wutalu ma tur bu baax ndax Bikran la ma tuddee ne ko tànnalu ma tamit ndey yu baax ndax saa bu ma génnee ñu ma yuuxaloo ci sama ndey ne ko jàngalu ma sàmm rek la ma jàngal mu ne ko demal dara jaawaleeg nag yi ci àll bi moo tax mu dóor la waaye waajur yëpp na noonu lañ demee seen doom ñi jur doom bu ñuy wax mu leen di sànni loxo la waroon seen diggante daa amut ñi nga xam ne seeni doom la war seen diggante dafa am fu ñu gisee seeni baay dañ leen di toroxlul di leen jaamu bu nekkee yow li war a am amut nga dem ba yàgg bëgg la waroon am nag loolu du yomb doona war a fexe ba li war a am di am ndax liñ bëgg muy am doog a am te xam ne suñu doom yi suñu nawle lan te nga xam ne yàlla mi ñu ko jox yaakaar tax mu jox ñu ko ñu fexe ba yaakaar ji yàlla am ba kenn ku ne mu dénk la doom nga fexe ko matale ndax am na jigéen ñoo xam ne dañuy reefe am doom amuñu ko ba ñoom bu ñu amoon ëmb yàqu sax dañ koy reefe kon ku ci yàlla jox doom rek war nga koo sàmm bu baax te xam ne ndénkaan loo xam ne ndénk ka nga wóolu kon yàlla da la wóolu ba dénk la nag war nga koo sàmmal ndax ëllëg dana laaj lu la dénkoon noo doxalee moom. beneen mbir mi ci topp mooy mbirum vaccin yi nga xam ne moom ni ñu ko waxee rek li feek ñoom sonnul duñu tàyyi di ci wax ginnaaw ba leen jox sax ñu ñaawul benn mbir xam ngeen ne Macron xam ne dafa corona ci li ñu wax président bi nga xam ne moo ne Sénégal dafa génn di ko masaw te de ay nit neneen fi doomi réew mi xaaj bi deel ci gaal gi waxu ci tur benn titre bu gàtt xam ngeen ne am na ñun député yoo xam ne dañoo corona waxu ci waaye bi patron corona yi daal moom yëg na ne kii mooy sama patron te war naa tax nit ñi xëpp seeni bët xam ne mbir mi dafa luus war naa tax nit ñi xëpp seeni bët xam ne mbir mi kat am na leneen lu ne ci ginnaawam dafa war nit ñi bu ñu wax ne ñun liggéeyuñ kër docteur ba tax waruñu analyse suñu xale yi déedéet yëf yi ba dañ koy xool ci ñi nga xam ne ñoo borom xam-xam yi ak xool ko ci li xel nangu ak li xel nanguwul waaye loolu sax yitteelu ñu dafa nekk mbir moo xam ne dañ koy ñaaw la rek moo tax ñu jaar ci noonu waaye li ñu yitteel dëgg mooy mbirum vaccin yi mooy ne kon ñoom nee nañ lu baax la te li baax kat te bopp bali war tamal li ci suuf dafa am benn ministre boo xam ne bii nu kaasee ne lii baaxut moom dafa xam nañ ko ci pikiir ngir moo ne na moom baax na waaye nañ pikiiroo kat ay tàppale la mooy caption bi ne ci kaw kat dindiwuñ ko ne pikiir nañ ko te loolu xel nangu ko dama bëgg Diouf Sarr Macky Sall la waa këram ñu taxaw foo xam ne digg pale bi wala feneen fu yaatu te bañ cee lal benn tappale ak docteur yi jox wàllum loolu bañ cee lal benn tappale ñu pikiir leen ko ñu xool vaccin leen ba xam ñoom ban conséquence lay def ci ñoom ndax ñoom ñoo jiite réew mi kii moo jiite paj mi bu leen ko defee toog ñaari at dara dalu leen kat ñu doog koo mën def ci doomi réew bu nekkee ñoom réew mi ñor na leen bu ko defee buñ jàllee ci ñaari at ñoom ñu dem ci ministre yi ne ci réew mi njëkk ci Idriss Seck Omar Sarr bu yëf yi di faatu dara ñu toogaat meneen at dem ci député yëpp def leen ko muy ñeenti ati Macky Sall yi bu jeexee te dara xewul nag ñu doog a am xel mu dal pour vaccin waa réew mi waaye li feeg loolu amul nag suñu xel du mën a dal te ñu mel ne ay ñoom docteur Seydi nga xam ne ñun wóolu lañ seen xam-xam ay ñoom Gouda Mboup ñooñu nga xam ne nit lañ ñoo xam ne borom xam-xam lan ay gëstukat lan war nañoo génn ci mbir mi kat leeral suñuy bopp ban xam lii mooy lan waaye dafa mel ne docteur Seydi ba léegi dégguñ wax ci wàllu vaccin yi dara te nag war naa génn ndax centre yi bi ñu ba manqué dalis génn na wax ci kon nag mbir mi war naa génn wax ci waaye li ci ëpp solo rek mooy ñi jiite réew moom nañ njëkk vaccin wu rek ban xam ne lii lu baax la ñu doog teg ñu topp li ci topp mooy wàllum football bi gis nañ ne ñi ngi bëgg a sensé wàllum capitaine yi te xam ngeen ne coupe du monde bi mi ngi nii di ñëw te boo saggunu buñ ko kaasul rek drapeau góor jigéen boobu la ñuy takk waaye rikk waay jullit ñi nanu mànkoo ba bu ko ci kenn takk buñ wax ne suñu agents yi mooy ñi nga xam ne ñoo yor footballeur yi ay tubaab lañ ba tax ñu am complexe takk diine du caaxaan pas-pas du caaxaan te ñaar yooyu bu xasee jeex ci doomu aadama rek du deseeti dara muy diine di pas-pas te ñaar yooyu dañoo mën a ànd kon caagi rek soow
foo leen fekk dañu war a ànd waaye waruñu tàqali ko. kon ñi nga xam ne ñooy ay doomi jullit dañ fexe ba barasa boobu nga xam ne ñu ngi koy génn muy capitaine mi takk ñoom buñ ci bokk ndax seeni pexe nag mooy jox ko ñi koy takk. gis nañ Ismaïla Sarr Cheikh Kouyaté Sadio Mané génn di ko naqarlu waaye bu mu yem ci naqarlu nii rek déedéet na am siwit mooy lan nan fexe ba buñ ko mës a takk ci mondial yi ndax dañ koy togg nii rek ci championnat yi waaye nag fi ñu jëm dëgg-dëgg ak gun fa ñoom nan fexe ba benn jullit bu mës takk loolu te nan ko xeex ba loolu dakk ndax li ñuy xeex wàllum racisme naa ay affaire xeet lii ko gën a garaaw mbir mi gën a garaaw ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa ay du jëm ci bopp borom te mbir mii nga xam ne tubaab yi nga koy togg saa bu ñoree ba ñun jullit ñi ñu ànd ak ñoom ci xeex bi mi wàllum góor jigéen ñi danañ ko wutal waxtaan spécial boppam waaye nag dara nitu nooxee bu ñu bett mukk mu dal ñu moo xam nañ ko defee feneen waaye benn jullit rek bu ñu gis mu takk ci barasaay ginnaaw loolu gis nañ dañoo xamul ndax dafa wérut ba tax duñ ci bëgg a sori mu Ouzin Keita wala ndax li muy def moo ko tey ak ndaw soosu ne ci internet bi donte ci site la ne gis nañ ko moom ak mbër mun naa ne liiru jaan ñuy def loo xam ne kenn xamul loo koy tuddi ci nit ko xam ne am nga ndey am baay te nee nga say waajur dañ fay jóge nga mel ne ku société bi soxlawut tey jigéen war a ami doom ngay def loo xam ne kenn xamul nu nga ko tuddee waaye bii fa jëf ji dafa ñaaw moo ko Ouzin Keita ñuy def sorti mu koy def loo xam ne dafa rafetut ñu koy génne ci télé bi waaye rafet ñu koy génne ci site internet bi bët di ko gis ndax moom kenn xamul foo ko classé kenn xamul ndax wér na kenn xamul ndax wérut ba tax ndoo mën a sori ci moom waaye ñi nga xam ne mooy ñoo yor wàllum loolu waa CNRA nanu taxawaat baax ci wàllum site internet yi ndax li ci génn moom dafa rutlu ci réew nanu fexe ba saytuwaat ko bu baax a xam kan lañ war a jël ci wàllum média waaye léegi daal ku ci génn ci série def it rek siiw rek boo xëy suba moom journaliste ngay doon ñu teg ko fan ndax journaliste dañ koo jëlee fam ne woon muy éthique déontologique léegi daal fi ne mooy amal bës boo amee bës ñu jël ci média bi nga amee vie ndax loolu tax ñu taxawal média kon loolu waa CNRA nañ ci bàyyi xel bu baax moo gën di tëji télé ndax ay publicité xeesal ak yooyu lii moo gën a dansé loolu foofu ndax ndaw soosu bësam yooyu mu def ci site internet mën naa dem ba indi ko ci télé yu mag yi nga xam ne nañ seetaan du mujj fenn réew mi dañ koy seetaan di ree naan dafa xoromu moom dafa nangam te boo wax ju vulgaire gi muy wax rek lay continuer di ko wax loolu lañ bàyyi xel baax ak ñi moom télé yi nañu fexe ba ñuy tegal ay débat yu am solo moo gën dañuy tegal ñoo xam ne li ñuy wax kenn xamu ko kenn sax moom nit ñi dañuy naatalu ndax wér na kon kenn ki moom wax na fi mu ne moom nee na moom waxi daf lay wax kon kooku moom classé na boppam ci dofi daa di wax ne képp ku ma ko nar a xañ yàlla nga nangam kon kooku moom ku ne ko dofoo rek yaa ngi koy tooñ ndax moom wér ne ko daa dof ki des kay ñu leerut te moo ko gën a ndur ku dul moom kon loolu ñu ngi sàkku ci bu baax ñi moom télé ñu bàyyi xel ci ñooñu te xam ne nag loolu nag wàllu média koy bañ nit ki wérut nga teg ko ci digg télé di ko wane nit ñi di ree loolu nag média da koy tere kon CNRA tam loolu CNRA nag ci taxawaale bu baax ci loolu kon loolu moo waraloon waxtaanu tey wi di leen jox dig-digee rek ci yeneeni mbir yoo xam ne day xew ci réew mi te ñaan réew moom yàlla nañu ko yàlla soppil ndax Sénégal ni mel nii moom ku ci tiitu rek man tiit naa ci ñaan si moom dafa ñu dégg ak topp ak jërëjëf aleykum salaam wa rahmatullah